mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee ki ngeen mooy Samuel Eto'o moom dafa ñàkk waajuram bu góor comme ni ñu ko fësalee inconsolable yow voilà nag tournay rongo yu bëri lool Europa League bi li ngeen mooy résultat bu quart de finale yi phase aller voilà ñii la tëddee AS Roma mooy mujjee daan Milan AC foofee ca San Siro. Liverpool jàppaleen ba Atalanta moo ko daan 3-0 kon ñi ngi fësal ne Liverpool ginnaaw gi ba mu jogante lu mat fanweeri match ak ñeent mooy que 34 match musul am défaite jàppaleen bu baax voilà mujjee nañ am nërmeelu foofee ca Anfield. et que Virgil van Dijk mu ne amul benn yaakaar que ñoom dinañ amal miracle foofee ci Italie kon li nga xam ne nag moo ci des mooy ñu concentré seen jonte bi ñu war a amal contre Crystal Palace voilà c'est une manière de parler pour motiver ses joueurs waaye lu nekk mën na xew football la. Bayer Leverkusen de Xabi Alonso ñoom ñi wéyle seen yoon ñoom kat ci dernière minute yi sax lañ daan West Ham 2-0 Benfica mujjee daan Marseille 2-1 et que Pierre-Emerick Aubameyang ginnaaw ba mu dugalee biu Marseille boobee jàpp leen am na fukki but ci joŋante Europa League boobee kon ñu ngi fësal aussi moom kat léegi moom mooy doon africain bi nga xam ne mi ngi ci ñetteelu toogu bi ñi nga xam ñoo dàq dugg ci joŋante européen yooyu et que à 7 buts de Mo Salah bi nga xam ne am na 57 et que jàpp leen bu baax nag ki ngeen mooy Luis Gasset ba muy tàmbali muccoon na yëpp jàpp leen 5 premiers matchs yi mu am victoire waaye 5 derniers matchs yëpp la nërmeelu. joŋante yi bu Ligue des champions bi kenn mooy Diego Simeone jàpp leen li nga xam ne moom mooy phase éliminatoire direct yi à domicile kenn mënu ko daan comme ni nga ko fësalee 17 matchs 11 victoires. si match nul et que kenn mooy Dembélé ñu àddu ci moom ndax moom ginnaaw ba mu dugalee but contre son ancien club bi mooy Barça voilà jur na coow ndax dafa célébrer comme il avait marqué le but voilà nag de sa vie et que jàppaleen ba en 2020 ginnaaw ay gaañu ba mu ko sonalee woon lool kat ñu ci mën ne ñoom Messi ñëpp indi ko ndimbal waaye 2024 ba mu dugalee kat fàtte na lool lay yëpp kon kat moom da koy xaar foofee ci Barça na ko xam bu baax a baax mooy que kat dinañ ko yuuxu bu baax a baax et que Neymar moom kat ma ngay mbalak waa Paris Saint-Germain ginnaaw gi kat Rafinha bu mu dugalee dafa célébration boobee voilà nag bu fësal kat benn post ci la nga xam ne mooy ay pasam ci lu ñu mën ni Instagram et que ñu ngi fësal kat kii mooy Laporta aussi ginnaaw gi Barça bu mu amee ndam ku ci nekk kat dala may hamburger ak voilà loolee indi clé de la mu def ko benn clé de kat partenaire bu bees pour Ligue 1 bi nga xam ne léegi mooy McDonald's. waaye Xavi jàpp na ne kat match boobee jeexul nag voilà nag nañ concentré wu bu baax a baax bu ko defee mën a jeexal liggéey boobee et que kii mooy Luis Enrique mu ne match boobee nag foofee ca Barça ñoom kat. final lañ ko def comme ni nga waxee en kàllaama ci wàllum tubaab ils n'ont pris le choix et que team of the week mooy que équipe type de la semaine ci Champions League bi fësal nañ ko portier d'automne mooy Kobel lañ ci camp yi défenseurs yi Man City bi mooy Guardiola Christensen White et que nag Bernardo Silva De Paul Vitinha Valverde Foden ci kaw am nañu Rafinha ak Griezmann. Inter de Miami de Lionel Messi éliminé nañ ci li nga xam ne moom mooy quart de finale bu CONCACAF ginnaaw gi kat bañu boole ñaari score yëpp mooy ko double confrontation bi 5 buts de Cristiano Ronaldo kat dina amal benn interview bu yaatu lool wax jafe-jafe yem actuellement nga doon fa ci Arabie Saoudite rawatina ki nga xam ne da koy provoqué lu ci bëri keroog mu door ko kuddu ca dënd ba muy Ali Al Boulaye bi nga xam ne moom mooy coéquipier bu Kalidou Koulibaly moom bàyyi Cristiano Ronaldo jàpp leen def na ko sonn Messi wala joueur bu ci mani Hakimi Bayern fësal na kenn mooy Serge Gnabry dafa may gaañu ci siw jambi et que nag àpp bi am dina ko toog nag indi ñu ci ay leeral et que jàpp leen Bayern aussi mi ngi ci yoonu kat recruter un jeune talent bi atum 2007 la judd benn italien la benn milieu la nag bu soxandikoo ci Fabrizio Romano mu yoo ci Guido della Rovere et que du waa Bayern dong ndax aussi club bu ci mën a Ajax ak Juventus aussi ñu ngi koy bàyyi xel mu ngi doxal nag pour rappel foofa ci Cremonese document yi lépp yem nag kenn mooy Alexandre Nobel voilà dina xaatim contrat à long terme mooy que dina dem ba 2030 ak club Bayern Bavarois boobee pour ci allemand bi nag pour rappel ñu ngi koy bàyyi foofa ci Stuttgart bi nga xam ne ñoom sax seen taxawaay jekki na lool pour dox ci Ligue des champions bi jàpp leen moom dañ ko fa abale ba 2025 loolee kat dafay entrer dans le cadre de son évolution Bayan Saragossa bi nga xam ne gisoo nañ ko mu doxal ci saison bi naam amee woon na gaañu waaye bokk ci ay plan yu ki nga xam ne moom mooy
Thomas Tuchel naam football am na ci moom yaakaar mais moom kat nee na yàkkamtiwul benn yoon naam saison bi amul temps de jeu waaye kat la saison prochaine war na fa tàmbalee doxal. français benn moom mooy Kingsley Coman buñ moyul kat dina quitté Bayern bi soodi ko ci Bild ndax kat été bii voilà lañ fësal nag pour un montant de 70 millions d'euros. Robben bi am na daan doxal ci club bavarois boobee mu ne kenn mooy Pep Guardiola nag voilà nag la nga xam ne mooy football da ko dugg dëgg ndax da daan tëdd ba ay 2 heures du matin kat bu taalee téléphone Pep Guardiola di ko woo di waxtaan nag moom ak la nga xam ne moo aju ci wàllum tactique ak espagnol benn moom mooy Borja Iglesias yi jàpp leen bu baax moom kat Bayern wala boog Bayer Leverkusen du ñu level la nga xam ne mooy clause wala boog option d'achat bi nga xam ne mooy tax mu desandi fa kon dina dellu foofee ci Real Betis. Fabrizio Romano ci ay xibaaram kenn mooy Raphaël Varane voilà nag sera forfait contre Chelsea ginnaaw ba mu amee gaañu voilà blessure musculaire voilà dina toog lu mat benn semaine. Barça mi ngi waajal kat li nga xam ne moom mooy waxtaane bu ko defee kat mu amal déggoo ak Pedri bi wane na boppam contre Paris paasam boobee kenn du moom naam ay gaañu sonal nag waaye talent baa ngi fi ba léegi voilà nag bu ko defee kat ñu mën a toog ci table bu ko defee kat mu mën a wéyle avec le formateur am boobee. Vinicius Junior kon ñi ngi fësal depuis saison 2021 2022 ba saison 2024 bi jàpp leen bu baax moom mooy joueur benn moom moo gën a décisif ci Ligue des Champions bi. ndax ñi ngi fësal ci kayitu xibaar jot naa dugal 14 bi amal 15 passes décisives. Real de Madrid kontaan na lool ci kenn mooy naataangoom brésilien bi mooy Rodrigo ndax ñi ngi doon fësal ñëw Kylian Mbappé boobee mën na gàllankoor balaa nag ñu jaay ko pour rappel xaatimoon na contrat bi dafay dem ba 2028 avec club merengue boobee clause am ñu xayma ko ci 1 milliard d'euros. Carlo Ancelotti mu ne naam ñàkk nañ kenn mooy Aurélien Tchouaméni bi nga xam ne voilà cumul de carton mooy tax doxal match retour bi nga xam jàpp nañ ko sa mercredi foofee ci Angleterre ek jàppale ba nee na am na wóolute ci ki nga xam ne mooy Nacho ek sax dinañ mën a aussi compter ci Eder Militão bi nga amoon na gaañu bi nga xam te doon na ko lu yàgg lool moom benn mooy le défenseur brésilien ek Jairo As mi ngi fësal carte espagnol benn mooy Jesus Navas. contrat mi ngi dem ba juin avec club bi mooy Séville mën na fa bawoo wala boog mu xaari fa contrat waaye bu li leer ba leer mooy que moom noppeegul naan dafay aj ay godaasam ndax dafa bëgg a wéyale. Enrique Cerezo bi mooy président bu Atlético Madrid voilà nag mi ngi def les yeux doux ak ka nga xam ne mooy João Félix mu ne nag benn joueur bi nga xam ne vraiment liñ bëgg mooy muy wane boppam muy amal triomphe voilà ak fu mu mënti nag ndax bokk na ci joueur yi gën a xarañ en Europe ek Thierry Henry mu ne kat kenn mooy Phil Foden quoi qu'on dise actuellement nag c'est le meilleur voilà joueur ci li nga xam ne mooy en Europe ndax kat mi ngi wane boppam bu baax a baax Xabi Alonso nag ëllëgam mi ngi ciy àddu. mu ne on ne sait jamais nag ndax mën na doxal foofee ci Angleterre ek jàppale kenn mooy Jurgen Klopp mi nga am yaakaar kat dinañ mën a récupérer kenn mooy Alexander Arnold Diogo Jota ndax ñoom ñi ngi ak groupe bi ek ku ci mën ne Alisson moom kat voilà du yàgg dara dina ñëwaat ci ay jowanteem. Tottenham Newcastle ñi ngi surveiller ki nga mooy Mohamed Simanka bi nga xam ne voilà nag moom noppee naa quitté RB Leipzig doomu français boobee kon moom li mu bëgg mooy doxal. foofee ci Premier Sky Germany moo fësal xibaar boobee Football Insider feelu ko mu ne Everton ñi ngi laaj lu mat 40 millions d'euros bu ko defee ñu mën a jaay seen attaquant anglais bi nga xam ne mooy Dominic Calvert-Lewin. buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano brésilien bi nga xam ne moom mooy Joelinton jàppaleen bu baax xaatim na contrat bi nga xam dafay dem ba 2020 avec les Magpies de Newcastle ginnaaw gi kat bu mu jëlee ndogal boobee mu ne voilà kontaan na lool kat muy wéyle carrière am avec waa Newcastle. Man City ne nañ intéressé nañ ca ka nga xam ne mooy Franco Mastantuono buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi benn milieu offensif la argentin la mi ngi doxal foofee ci River Plate waaye clause am kat ñu ngi koy xayma ci 45 millions d'euros pour rappel kat du ñoom dong ndax Real aussi ñi ngi dafay jéego buñ soxandikoo ci sport pour mën ko dalal. Chelsea bëgg nañ dalal un nouveau portier bi mooy Unai Simon buñ soxandikoo ci Fediares. Enzo Fernandez mu ne kontaan na lool voilà nag di doxal foofee ci Chelsea naam voilà seen position actuellement fu nekk neexu leen dara ndax bu ñu sañoon kat nañ jouer les premiers rôles foofee ci Angleterre. technicien portugais bi mi ngi wane boppam foofee ci Sporting actuellement ñooy leader jàppale muy Ruben Amorim lim fësal mu nekkat amalagul benn waxtaan amalagul benn ndaje sax ak club bi mooy Liverpool. kon foofee voilà mënuñu fa wax déggoo kon moom li leer ba leer mooy kontaan na lool kat voilà nekk foofu ci Sporting ak li mu bëgg mooy mu gañe fa ay raaya yu bari lool.
attaquant serbe bi moom mooy Vlahovic moom noppee na wàññi la nga xam ne mooy salaire am rien que pour mën a dese ci club Viedam boobee di Juventus de Turin et que nag Juventus de Turin boobee buñ mayul dinañ dalalaat kii nga xam ne mooy Alvaro Morata ndax Juve noppee nañ teg benn proposition bu 15 wala boog jege 20 millions d'euros ñu boole ci ay joueurs yu ci mën ni Kean ak Milik rien que pour mu mën a delluwaat ci club bu Viedam boobee Gazeta it moo fësal xibaar boobee ñi ngi doon fësal ne kii nga xam ne mooy Victor Osimhen ak waa Paris Saint-Germain amal nañ déggoo voilà closam kat parisien noppee nañ fay lu mat 120 millions d'euros waaye nag bu ñëwaatee ci kayitu xibaar yi kat nee nañ kat déggoo amul foofee voilà pour l'instant kat moom kat mi ngi wéy de foofee ci Napoli Facundo Medina doomu argentin boobee dafay wéyle ak RC Lens de Nampalys Mendy xaatim na nag contrat buy dem ba 2028. buñ soxandikoo ci Bild kenn mooy Harry Kane moom dafa amee kat accident ci ndaamaaram ak ki njabootam comme niñ ko fësalee et que sax ñett ci ay doomam lañ fas ñoo amee kat accident boobee waaye voilà légèrement blessé kat loolee mooy tax ñu transporter leen à l'hôpital kon plus de peur que de mal pour l'attaquant bavarois boobee buñ soxandikoo ci Bild ginnaaw accident boobee ba mu amee nag lu mat 2 heures de temps autoroute ba kenn mënu woon dem kenn mënu woon dikk xam ngeen ne loolu ay koppar yu takkukat lu ñàkk la ba tax na moom kat ma nga hôpital Kalidou Koulibaly kat yëkkati na trophée mu njëkk ak clubam bi nga xam ne kat moom mooy Al Hilal ginnaaw ba Al Ittihad ñeenti bal ci benn kon ñu félicité ko bu baax a baax. Ismaïla Jakobs bam dafa amee blessure ci la nga xam ne mooy genou droit bi kon moom voilà nag pour mu ñëwaat ci joonte xam ngeen ne blessure ci genou lu ci bëri dañ koy opéré loolee voilà la clubam boobee Monaco mbébét comme ni nga ko fësalee kon buñ ko opéré kat dina toog ay semaines yu bëri kat laata mu ñëw ci joonte bi kon voilà nag buñ mayul dina uute suñ joonte bi ñu war a amal au mois de juin. contre les Mourabitoun ak RDC ko ñu souhaité que prompt rétablissement. Wii Sport di la lu am solo muy tabbu jour yam ñoo gën a ràññeeku ci différents championnats yi lu ci mën a foofee ca tugal jàppale Seny Timber Dieng moom lañ tabb nag jour bi gën a xarañ voilà vote des Sénégalais avec 57% Michael deuxième avec 41% Serif Ndiaye troisième avec 2% ci vote yi actuellement nag ñoom bu ñu continuer noonee nag ci 8 derniers matchs yi moo leen dese mën nañ am sans doxal ci li nga ne mooy playoff yi moom mi ngi wane boppam nag ak clubam boobee comme ni nga ko fësalee. gaa ñi ma def foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.